asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalal seen YouTube Ben Makhtar muy chaîne boo xam ne ñu ñëpp ko bokk dañ ci partager xam-xam ay tubaab ay ñag ay séeréer pël olof ku si nekk si def participation tey nag dañ see ñëw indil leen benn genre secret boo xam ne jat boo xam ne daf lay dimbale surtout ñi nga xam ne ñu ngi si néegu sëy yi di sëy am ay jafe-jafe ñi nga xam ne dañoo manqué kaaraange ñi nga xam ne itam lépp lu leen dal da leen faral di dal ñu ngi dund naqar kon surtout sax si wàllu néegi sëy yi si loolu la ñuy ñëw di leen wax rek ne leen àddina muñ la na góor ñi muñal jigéen ñi itam muñ nañu muñ ndaxte sëy neexut ak lépp loo mën a nekk lu métti métti rek ñaan lul nga demee si ak xel bañ see demee ak xol muy ñu ku góor ak ki jigéen muñ lante leen dimbalante leen ndaxte àddina yàggut ku fi nekk dencante bi ñuy dencante ak nekk bi ñuy nekk ëllëg dañ koy loyo suñu borom kon nañ ànd si ànd bu rafet nañ dund bu rafet buñ xool vraiment nit ki nu mel nga siy topp muy góor ñi muy jigéen ñi surtout sax góor ñi yërëm leen jigéen ñi jàppale leen da leen bàyyi yenn yi muy jàll jigéen ak nu mu mënti mel jox ko sa xol jox ko sa temps dégg nga respecté ko surtout respect bi respecté ko ak nu mu mënti demee rek respecté ko bu xuloo jotee xuloo leen lu jar a xuloo ngeen toogaat waxtaanaat ngeen nekk si jàmm loolu moo gën kon incha allahu rabi ñu ngi leen di ñaax si loolu ngeen gën see góorgóorlu ginnaaw loolu nag man ngeen di ñaanlu ndaxte nit ki lépp lu mu nekk na si ñaanlu muy sëy muy liggéey muy tukki muy lu mu mënti doon si àddina da nga si war a ñaanlu dégg nga te ñaan amul benn ñaan boo xam ne yàlla da see ñàkk ànd mu mën a sotti lépp lu sotti rek yàlla suñu borom la neex man gëwuma ne man mii di waxee yéen mën naa leen jox dara fii wala ma defal leen dara mu sotti te neexul yàlla kon lépp lu am rek wala lépp lu sotti rek yàlla la neex mais na nga ko jaarale si kaw njub amul kenn kuy def ñaan di la waatal naan léeg-léeg lii yàlla moo koy nangu te man dama leen wax toujours ne leen du ma sëriñ ndaxte du ma sëriñ bi lu ma si jublu mooy ñu bëri lañ may woo damaa bëgg a ñëw foofu damaa bëgg nangam alors que ñun am neen yeneen mbir yu ñuy dox dëgg lan dañuy dimbalanteeg yéen ku ñu si wax soxlaam luñ ci mën dañ koy jël def ko dañ la ñaanal suñu loxo ñaanal la suñu làmmiñ waaw mais dañ la ñuy digal ngeen daal te tey di ngeen góorgóorlu waaw kon tey secret bi mu leen fas yéene indil secret jat la boo xamante ne ni jafe-jafe boo mënti am nga amal sa jëkkër problème nga amal sa jabar problème nga bëgg nit lu mënti doon daal wala nga bëgg aar sa bopp aar sa yaram ba nga xamante ni lu lay faral di dal lu lay dal ndax am na ñoo xam ne lu leen dal leen si naqar rek la ñuy nekk kon sax chaque jour da ngay sax si saa boo yeewoo incha allahu rabi li may bëgg a wax ni moom ngay jàpp muy jumaa nattukum sufrukum dawakum allakum jumaa nattukum sufrukum dawakum allakum bind naa ko si français mu ngi si suuf kon di ngeen ko mën a xam ñetti yoon nga koy wax boo ko waxee ñetti yoon ba pare nag da ngay ñaan li nga bëgg maanaam boo waxee baat yi ma wax ni ñetti yoon nga ñaan bu dee sa diggante yaa nit la nga wax ko bu dee sa wàllu kaaraange la nga wax ko bu dee lu la musal nga wax léegi loolu noonu da nga koy fexee incha allah waxtu boo xëyee rek nga di ko saxoo di ko def de ko fexee di ko def waxtu boo xëyee chaque jour bu ko bàyyi mbir mu am solo la boo xamante ne ni fas yéene leen ko di ko tàmm di ko def lu baax la lu leen jëriñ la kon yàlla rek mooy faj aajo yal na yàlla faj aajo yi yàlla mooy nangu ñaan yal na yàlla nangu ñaan yi yàlla mooy dimbale mooy rattaxal yal na yàlla dimbale rattaxal seen diggante yi yàlla jàppale leen si seen bépp soxla bi nga xam ne yéen a ngi koy sàkku kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah